jarul dara àllaaxira. année bi yëngu na. nekk ci àdduna di souffrir di naqarlu di ñàkk di tawat di tiit. peuple bi yëngu na. di jaaxle di soxla te du faju dund fi téeméeri at ba dee moo gën nekk fi di. donte preuve nekku fi. veut faire Ousmane Sonko wàcc na ci otoom Ousmane Sonko en ce moment wàcc na ci otoom gis ngeen chef de protocole boobu nekk ci ginnaaw moom Ousmane Sonko wàcc na ci otoom en présence de. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ñu ne buur ci lan nga ko tëje mën a trouble de l'ordre public. Présence de ses avocats mais également en présence de la GIGN. Ousmane Sonko ngi noonu wàcc na ci otoom. njëriñ watandiko beccindil nit watandiko fexeel nit watandiko wor watandiko rambaaj watandiko fenqale ñaari nit ba kenn ku ci nekk amel sa morom leneen donte da nga koo déggal lu ñu ko wax nga xam ne boo ko waxee mu denc kii wala mu mere koy wala loo ko di wax naka noonu dagg ak bokk ñaaw jikko luy waral texee di la ñi nga xam ne noonu la ko rëy di warale naka noonu damu naka noonu puukare ak di dox doxiinu wane ne daal yow kenn nga naka noonu jiikati sa bopp teg ko ci kaw nit ñi naka noonu mbañeel boo dencal nit ab jullit ci sa biir xol ak kañaan itam noonu lay sori nit yàlla di ko jegeel safara naka noonu bew ak wutu noone njistal ak ñaaw njort itam ci nit ñi noonu la bone ñaaw njort rawatina jëw moom ci xol sax dafa xaraam ndax mbootum xol kenn xam nga ko dul yàlla nit mën na jëf-jëf joo xam ne mën nga koo taawile fukki taawil te lu ci nekk nangu ne ko dañu wax nag ne bépp boo xamee ne bii gis nga nit jëf joo xam ne mën nga koo taawil fukki taawil ñu ñaaw mënula koo taawil bu rafet lu dul benn rek war na nga taawil ko taawil bu rafet wacc yu ñaawee kon wattuloo nañu nit moroomam wattu sa moroom wattu sa boroom war na ndax nit ki la muy jëf ba mu koy jëf wala na muy ba mu koy mel xamuloo la ci biir xolam ndax àllaamul xuyub bi dong moo xam la ci biir xol yi. avocat certes kii di maître Bamba Cissé mi ngi fi waaye gis nañ également maître Bathily waaye également fii ñuy waxee ak yéen nii gis nañu ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko mu mel ni ku bu am lu muy lijjanti ci otoom gis ngeen ko noonee sa gën a kan lay waxal lan lay wax nous ne savons pas. day dem wala demul nous ne savons pas mais du ñàkk di ngeen ci am lu leer léegi parce que président Ousmane Sonko wàcc na otoom fi mu wax ak yéen nii mi ngi wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa GIGN président Ousmane Sonko wàcc na ma ngay dox di dem moom président Ousmane Sonko fan la jëm kenn xamul est-ce que day dem wuyu ji kenn xamul Ousmane ma nga noonu di dem moom président Ousmane Sonko changé na oto dugg na ci beneen oto benn Mitsubishi bu weex. moom la président Ousmane Sonko dugg fan lañ ko jëmee kenn xamul mais ce qui est clair mooy changé na oto est-ce que day dem directement tribunal est-ce que këram la jëm qu'est-ce qui est à l'origine de tout ça nous ne savons pas mais Ousmane Sonko ma nga noonu daal changé na oto bi mu dugg oto waa GIGN la oto bi mu dugg oto waa nguur gi la lan lañ koy def fan lañ ko jëmee ñun xamuñu waaye Ousmane Sonko wàcc na ci oto bi nga xamante ne moom la duggoon pour dugg ci beneen oto bi nga xamante ne ñu di waa GIGN ñoom ñoo ko indi.